mais Ibou Ndiaye yaakaar naa dafa jëm ci dimanche benn combat. yow ku ñuy wax nguer bu sax def si production tëb ko ñu nuy def si ko gerte bi la jàmm mais man li may fi may njëkkee ak yow rek ginnaaw bu ma la bàyyi nuyu wala balaa ñuy dugg ci question yi sax ñu bàyyi la nuyu ba pare. waaw Babacar maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp journaliste yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu ngi jóge si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu waa parcelle 1 ba 26 di nuyu suma waa koñ waa Inte 7 waaw di jégalu nag waa koñ bi si bruit bi ak dérangement bi yëpp waaw maa ngi jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax waaw di nuyu suma gaa yi ma àndal suma booy yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm suma gaa yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax waaw andi bi aca ci bruit bi ak dérangement ok waaw comme ni nga ko waxee rek yaa ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp mais man fi may njëkk a ñëw ak yow Ibou Ndiaye waaw fi may njëkk a ñëw ak yow mooy dama gis ci sa yére nga def ci ginnaaw hommage à Moussa Diouf waaw da boo ne si ginnaaw waaw non si kanam beneen yére nga woon waaw beneen la woon beneen la woon waaw voilà Moussa Diouf lu maanaam fu ngeen jaar ci lamb ba tax tey yal na ko yàlla jégal xaral ko àddina ba bépp jullit bu tëdd ci suuf ba saa yoo ñëwee si lamb di ko delloo ginnaaw nga dëgmal bés bi ne nga delloo Moussa Diouf njukkal tey fii ci Parcelles. waaw Moussa suma grand ga Moussa moo tax ñun ñuy bëre moo tax ñun ñu bëgg bëre moo ñu yar fii si koñ bi ñu juddoo si ay goxom yaroo si ay goxom ba suñu borom jegee ko fi kon yoon nga tey bu ñu demee ba mel ni ñu mel Moussa Diouf moo tax di ko nuyu di nuyu waa këram bu baax di nuyu raqam bi nga xamante ne moom nga fi bàyyi muy caat baygaat maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax yàlla na eggal mission magam Moussa aw ma fayam mënu ma wax si moom mook suma grand bii nii ma soog muy Xaadim Fall Xaadim ku ko xamoon ko si koñ bi nekkoon entraîneur ASC Guy gi ak ASC Magadaan indi trophée bu nekk biir Parcelles moom tamit ren la décédé muy suma mag di suma grand di ko jaage waa këram yëpp ñoom mag si Gueye ñoom tan cooni yaaya mag ñoom ñok su ndooy ak ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaage Xaadim Fall di ko ñaanal yërëm yàlla yërëm ko xaaree ko àjjana waaw. Ibou Ndiaye mbër bi nga jël muy Nguer bu sax am na ñoo xam dañ jàpp ne mbër bi est-ce que bëggoon yomb moo tax nga jël ko parce que par rapport ak bon am na ñu jàpp ne yaa ko doole foofu nag yow loolu nga jàpp ko la teg ki ngay bëgg muy Nguer. waaw Babacar boo gisee Ibou Ndiaye xam man li may def si tournoi yi ak mbapat yi xam nga ne waruma gu yomb Nguer bu zap dama ko jël suma grand ga maa ngi koy sant di ko gërëm parce que daf ma may sens waaw mais ku ma xam Ibou Ndiaye xam ne man du ay Nguer laa war a bëreel ñi ma war a bëreel du Nguer parce que tey qualité yi ngay wër si mbër yëpp dafa daje si Ibou Ndiaye barki alxuraanu karim kon na ma askan bi ñaanal waa Sénégal nañ ma dimbali surtout waa parcelle 1 ba 26 séeréer yi nañ ma jàppale te xam ne man produit la boo xamante ne dama war a dem si lutte avec frappe mais Nguer ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ba jour ba mu ñëw ñu daan ko parce que ñun ay xale lañ dañoo ne si yoon te Nguer waru ñëw téye ñu war a bëreel du Nguer mais duñ ko manqué respect parce que suñu grand la waaw di ko ñaanal jàmm bu baax ba jour ba ma ñëw bu ma doon dóor ba may dee sax du ma fayu dama koy jàpp daan ko parce que billaahi Nguer du ma xeex ak moom dama newoon damay xeex ak moom mais bi ma defee signature bi passé gi TV damaa ñib si su may mag su may mbokk waxtaan ak man ne ma kii sa grand la bu ko dóor waaw dama koy jéem a jàpp rek daan ko mais nag Nguer bu fa jéemee nekk naan day derlu di dëgërlu waaw kon bu xeexee moom dama koy wàccee waaw bu xeexee moom ma wàccee ko waaw dama bëgg a ñëw nag bëreeg moom jàpp ko daan ko waaw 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 mais parce que su may morom ñi ma war a jël booyu tàng yi nekk si làmb ji ay tapet lañ xaaj bi yëpp ay ragal lañ koo si fëgg ne ko Ibou Ndiaye mu naan non Ibou Ndiaye nii te ay tapet kese parce que bu ñu ko gisee ngay bëre di def ay performance di jël ay tournoi
ñu xam ne yow ñàkkoo fayda yaa fuusoo ñuy gis say entraînement xam ne jàmbaar nga barki alxuraan ko da ngay teggi mais Ibou Ndiaye ku ko teggi da ngay sonal sa bopp rek Babacar dama nga bëgg a xam ak ne nga bërekat yi bëri nañ trop mais mbër yi ak a ñëw néew mais man Ibou Ndiaye mbër laa yow mbër nga barki alxuraanu kan du ma bërekat man mbër laa mbër waaw man mbër laa bërekat yi nag bëri nañ nii mais mbëri dañoo jafe man nag mbër laa mbër waaw sa nekk mbër kañ lañ koy xam ak ci ban mbër lañ ko war a xam waaw mais man sama nekk mbër pëg bu rafet loolu umpagaytu waa Sénégal xam nga ne kuy bëre di bëre ba si bëre doon waaw barki alxuraanu karim tey balaa maa doon gën a am lu ma neex sax waaw bombardier rëg bu ñu bëree ba pare suma papa bombardier maa ngi koy ñaan mu may ma sens waaw bombardier man ñooñu laa war a bëreel barki alxuraanu karim comme samay morom ñemewuñ maa jëg maa ngi tàggal suma loxo suma papa bombardier maa ngi koy ñaan bu génnee si combat mook rëg na ma may sens wàññiwu ko dara parce que mbooloo bi mu ngi fi jàppale bi mu ngi fi man Ibou Ndiaye état moo nekk suma ginnaaw état moo nekk suma ginnaaw ku si mel ni monsieur le maire Go Faye ku si mel ni Wan Saw ku si mel ni premier ministre Amadou Ba ñooñu ñoo nekk suma ginnaaw. mais dafa laa leen da ngay daan ba ngay waxee nii. waaw mais yow man yab naa waa Parcelles ak waa Interset yab bu war a mun a tax ma dem naan damay daanu ngeer ah Ousseynou. waaw du yoon yabeewu ma noonu gars yi sax. mais yow ñan ñooy say morom yi ngay wax dañ laa ragal say morom yi. waaw samay morom mooy tapet yi rek. comme ñan xanaa moo yow xaaral ba ma génn su ma génnee si combat bi. gars yi nañ xam ne man dàquñu ma wax. waaw Gris 2 mu ngi fi toog amul combat ay doomu dàngu toog fi nekk si média yi bëri wax di wax rek mais nañ ñëw ñu bëri. ah gars yi ay ragagañ xoolal ku si mel ni kii nu mu tudd waa jooju ma doon tëkku rek kii. Jordan année balance 5 ans toog rek bëre woo defoo dara mais nañ ñëw ñu bëre Ibou Ndiaye man soxoruma du ma dóore nañ ñëw rek ñu bëre comprendre nga waaw. ah. déggu ma. man maa ngi si 6 combats arène bii moo nekk 7e combat. maa ngi si 5 victoire maa ngi si 5 victoire benn défaite sama premier combat ren dañ ma daan mais saison bii passé daan naa waa jooju daan ma dégg naa gardien ga léegi sama premier combat ren benn gardien moo ma daan waaw premier combat mais boobu naan na gu ma woon affaire yi mais nag moo ma def mbër waaw boobu ba léegi nag maa ngi sant yàlla bu baax suñu borom mu may maa ngi am ay ndam di daan ba saison bii passé am naa 2 combats arène daan combat saison bii tamit suñu borom may na ma combat maa nguer di ko ñaan suñu borom may ma ndam ci kawam su ma jógee ci moom nag Babacar ñi ma war a bëreel mais man xam naa ne booy yi kenn ñemewu ma say jëg Babacar wax jee fi ne rek waaw mais ñooñu laa war a bëreel ñooñu buñ ma nanguwu jël nag sama papa bombardier xam naa dina ma may suma grand yëpp xam nga sama grand yi nekk si kaw yëpp ñoom ëma seen yëpp maa ngi di ñaan sens parce que ëpp ñu ma dooge mënuñu ma te balaa nga doon xam ñu booge ñu ñaar barki alxuraanu karim grand frère yooyu yëpp ku ma si jàpp dama ngay daan maa ngeen ëpp dooge maa ngeen ëpp ay mbokk man doomu séeréer laa dama juddoo si ëttu làmb waa Diofior nekk suma ginnaaw waa Parcelles 1 ba 26 nekk suma ginnaaw te dama nga ne Babacar aw ma programme mu ay billet wala fees ak stade dimanche ku ñëw stade di nga gisul doy waar ambiance bi maa koy téye mobilisation bi maa koy téye Amadou Ba ak monsieur le maire Go Faye ku mu nekk sa ginnaaw premier ministre sa waay looy tiit gars yi jënd nañ billet yëpp ñii ñëpp dañ leen di may ay billet waaw billet yi ay chèque lañ ma bindal ma promoteur Jax di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax di ñaan xam nga di woo ñëpp suñu combat yi na ñëpp séeréer yi waa Parcelles 1 ba 26 nañ ñëw jàppale seen doom ñu def forte mobilisation dem stade tous stade bi yëngal xam nga ne Ibou Ndiaye neex na seetaan man su ma feccee day neex damay ambiance comprendre nga te damay bëre mu neex comprendre nga kon gars yi nañ ñëw dimanche incha allah rabi soutenir maa ngi woo séeréer yëpp fépp fu séeréer nekk nañ ñëw si stade bi ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw git simple di leen bëgg di leen di sedd ak seen xol gi nañ ñëw taxawuñu si combat dimanche bi ba fu ñu tourné ñu gis ngeen ñu bañ a wéet parce que dañoo war a def forte mobilisation ba buñ si jugee suñu combat dootu tarreeti
dañuy génn si combat bi rek si saa si ñu joxaat ñu yeneen combat parce que instant bi dañoo war a concentré wu si bëre dóor bi mbapat mi amatuñu guñ siy prouver bëri nañ ba nekk ay champion du Sénégal kon amatuñu guñ siy prouver bëre dóor bi nga ñu war a dem suñu yoon waaw. non Nguer du ma xeex ak moom grand waaw Nguer bugguma waaw non du man non bugguma xeex ak moom dama koy wax si kanamu ñëpp mais xam nga may bañ Nguer am ñaari gars yi ne wala ñaari nit yu koy naan xeex ak Ibou Ndiaye Nguer bu xeexee ak man keroog bi ñu demee signature bi ma xoolee tànkam yi comme ay tànku journaliste ma ne ko Nguer sa tànk yi nii war na seen ko seen tànk yi dara de seen rek waaw Babacar waaw di nuyu Babacar waaw di sant waa koñ bi di nuyu ñëpp di nuyu suma 1,500,000 ñu ngi def forte mobilisation ganja faama kenn du des xam nga di ñaanal jàmm suma gaay yi suma waa koñ maa ngi di sant ñoom xagi fa gëy waa sama waa koñ sama booy comprendre nga waa yëm ak ñoom Serigne Tall booy yëpp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm ñoom Moussa xam nga waaw. waaw di nuyu suñu grand Modou waaw Modou ñu ngi koy nuyu di ko woo si combat bi bu baax a baax ak waa Parcelles mbër yëpp xam nga ñoom Franc Goro Sok sama gars yi ñoom Aada Boy Bool xam nga ñoom Talfa xam nga ñoom xam nga sama gars yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que Parcelles ñun ñëpp benn bopp gañ kenn mënu koo xar ñaar maa ngi nuyu suma grand papa Sow xam nga Mansour Ba ñu ngi koy woo si combat bi ak ñoom père ba ñëpp ñu ngi leen di woo père Abba